asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di am mbégte ci teew ci bis bi tey jii muy bisu centenaire génn àdduna ak Cheikh Ababacar Lo ji di ko màggal fii ci Thiès ci place de France promenade de Thiessois ñi ngi teewal nag suñu jëwriñ sëriñ Gora Diop muy jëwriñ ñu daayira Safinatu Amaan ñu bëggoon koo laaj nag maanaam lu waral bis bi ak wàccaay yeeg yooyu nuñ ci kiyee daal sëñ Gora. jërëjëf sëñ Baye Cheikh ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di nuyu xalifa général de Mouride si Cheikh Mountakha Mbacké di ci teg xalifa général Baye Fall Serigne Cheikh Jëmmu Fall di wax Serigne Cheikh Lo xalifa Cheikh Ababacar Lo mi nga xam ne moo waral bis bi tey ñu ngi koy ñaanal mag mboolem ay rakam suñu borom yàgg leen si kanam njaboot gi. sëñ Baye Cheikh bis bi nag day bisu fàttaliku di bisub ñaan di bisub siyaar ndax bu ne 2019 maanaam centenaire Cheikh Ababacar Lo ndax Cheikh Ababacar Lo mi ngi wuy ji boromam 1919 ba 2019 muy centenaire ñu koy waajal bis bi nga xam ne maanaam mooy bisub Cheikh Ababacar Lo bi nga xam ni moom la ñu war a def mois de décembre muy guddi Cheikh Ababacar Lo kon nag bis bi nga xam ni maanaam mooy bis bii sëñ bi dafa waxoon ni nañ ko yaatal mboolem xalifa général di mboolem murit mboolem Baye Fall mboolem xaadir mboolem Layen mboolem Tiyaan kenn ku nekk ñëw nañ si yow waxtaanee si yow wax la de bis bi nga ànd see ñun nga xam ne bis bi nga xam ne bisub lislaam la bisub waa Thiès la bisub waa àdduna lépp la bis bi nag ñu ngi ko waajale Looyeen Madina Fall ci kër Cheikh Ababacar Lo ki nga xam ne moo fi nekkal xalifa muy Sëñ Cheikh Lo wàllu yu ñu ko Sëñ Cheikh Lo wàllu yu kon bis bi noonu la tëddee maanaam waajal nañ ko juróom benn weer ndax lii mooy première édition centenaire Cheikh Ababacar Lo bi nga xam ne moom musa am Thiès tey ndax bii mooy boo koy seet mooy moom moo musa am ci centenaire fii Thiès tey kon loolu mooy bis bi nga xam ni maanaam mboolem fu taalibe nekk di wuyoo Lo daje nga fi mboolem taalibe bu nekk di wuyoo Fall sëriñ si sëpp daje nañ fi waa kër Cheikh Naye Fall jabadu Sëriñ Tuubaa gépp teew nañ fi kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal lépp lu ñu fa am yàlla nañ ko bokk si barke Cheikh Ababacar Lo jërë ngeen jëf. kon ñuy laaj sëñ Gora maanaam jëwriñu daayira bi ba tey ji di ko laaj ci maanaam Cheikh Ababacar Lo maanaam moom Thiès la dëkkoon la mës a dëkk wala dafee ñëw ak la wala bu dee dafee ñëw lan moo ko fi indi woon daal lu ko indi Thiès bañ ko fi màggalal ay téeméeri atam maanaam. waaw Cheikh Ababacar Lo ma nga cosaanoo dëkk bu naan Gandiol tund bu naan Gandiol ca Ndar dëkk bu naan Ndóob Lo bi nga xamee ni maanaam Serigne Touba yow na maam Cheikh Rima Fall ñu ko doxantul jëm Ndar bi sëñ maam Cheikh ñëwee ba Ndar ñëw Gandiol fa la fekk Cheikh Ababacar Lo mu nekk mu xaddam nekk tafsir nekk alim boo xam ne day jàngale alxuraan bi Cheikh Rima Fall ñëwee ba fekk ko foofu fekk muy yor daa day jàngale lu jiitu loolu Serigne Mbaye Lo waxoon na ab taalibe ni ko seen naa ab janeer sa penku bi bu suuf ngelawee des na ko seeti laata loolu di am la fa Cheikh Fall egsi bi fa Cheikh Fall egsee sëñ bi wax ñu leen ki mi la doon wax de penk janeer bi mu la doon wax sa penku bi kii fi fanaan biig bu taalu taal ba moo taxan matt mi kon Cheikh Ababacar Lo dëkku Thiès Gandiol la cosaanoo Ndóob la gënee àddina ay waajuram la nekkaloon fa la jàngee it kon li gën a Thiès mooy gàddaay mooy gàddaay. waaw moom yan at la ñëw Thiès yan at ban at la fi ñëw. maanaam 1891 la jébbalu 1891 la Cheikh Ababacar Lo jébbalu Cheikh maam Cheikh Rima Fall 1892 la gàddaayee Gandiol ñëw Thiès 1892 am na ñetti at Thiès sëñ Bamba doon fa jaar dem si géej gi. waaw kon maanaam moom bu doon dañ koy màggalal kon dañ naan bii mooy deuxième centenaire bi ndax ku fi ñëw 1892 maanaam am na yeneen téeméeri at yu war a jiitu kon maanaam bu doon téeméeri ati gàddaay gi moom kon jàll na xanaa. waaw bi nga xamee ni ci la jëbaloo mi 1892 bi nga xamee ni moo mujj nekk xalifaam ci ay doomam dim caatam naan ko Sëñ Maxtaar Lo Astou moom màggal premier centenaire 1992 fii ci Madina Fall Looyeen ànd ko njabootu Cheikh Ababacar Lo gépp loolu
noonu la demee 1892 la ñëw Thiès 1992 muy premier centenaire sëñ Matar Lo moo ko fi njëkk màggal fii Thiès. baax na kon sëñ Gora ñu ngi sant bu baax a baax xam nañ ni xat na dañu ñëw rek def benn interview waaye xam naa dinañ ci gën a yaatal ndax xam naa ne histoire téeméeri at moom kenn mënu koo xam ci ay minutes waaye lii ñu jot ci kii rek bu ñu amee yeneen jamono mu gën a yaatu jéem cee def yeneen émission yu gën a yaatu gën a leeral incha allah jërë ngeen jëf.